Mbàkke daana doo demee noonu. waaw borom mbégte mi. waaw Serigne Mountakha. waaw may ñu ci tuuti rek. waaw sëñ Mountakha de doy na ci lii xew. ok ni mu ci def ak fi mu taxaw. ok. sëñ Mountakha daa wonewu yoon. ku mat a topp na la moom Cheikh Mountakha aka mën a toppee. bu ma saa boofu ci kanam Cheikh Sidi Moukhtar. baa mu boofu ci kanam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da ngay jàpp ne santul Mbàkke te sëñ Mourtala mii ñuy wax bàyyee ma te doyloo na ko bu tudde ko doom kon jikkoo tax sëñ Mourtala tudde la sëñ Mountakha doom kon wóoloo tax ñaari yoon kon ku sëñ Tuubaa ku sëñ Saaliwu doyloo sëñ Mourtala doyloo la bañ wàccee yaa leen taxaw jullee xoolal lii mu ñuy bëgg a rey fan yi man lii Cheikh Mountakha fii de maamam rek la maamam rek la boole yitte ji boole pas-pas ji boole fit bi boole doge gi boole njàmbaar gi ca yàlla jàng ba ne ar ba mu ñëwee lim njëkk woon gaañi mooy dañoo war a jàng université 37 milliards université 37 milliards dégg diine nag lool te bari xam-xam lool te mën a toppe lool ku mat a topp na la tàmbalee ko ciy bàyyam ba ci ay magam ba lépp daje ci moom tey mu jël lépp delloo ñëpp xoola bi ne tawat wàcc na ci réew mi 200 millions la jëkk a génne fekk ba tawat ji amee daa jëkk a jàngalu alxuraan santaane daara yëpp ñu jàng alxuraan mu génne 200 millions 200 millions moom du caaxaan moom la génne joxe jox ko Cheikh Abdoul Bachir man di yemu ca mu joxe ndigal yi dégg diine lool doxe ci melokaanu jaamu yàlla ak sàmm nit ñi yemu ca mboolem ku nekk ña nekk Touba te di néew doole Cheikh Mountakha jël ay séddale boppam nga xam ne bi naan ceeb dana ñëw ak dees na joxe ak deesu joxe ñii di joxe juróom benn bekk ak di joxe ñeenti kilos su ñeenti kilos ceeb moom borom kër bu mu wàcc sa kër nga mën a dox ci koor gi ca boobu ba tey noonu la doon def la ca gën a yéeme boole kook ñin 40 ci seen i kër mu jël leen en charge di leen lijjanti di togg ay ndab di yóbbu ci hôpital yi di faj di dimbale nit ñi moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha barakallah te boo ko séenee bëñam ngay jëkk a séen billaahi boo ko séenee ndeysaan bëñam ngay jëkk a séen ba noppi am pas-pas bu rëy wane ne day dem nag nee na ku dem ma dem ku demul ma dem wallaahi vitesse la woon gaañ moo tax yàlla terale ko Masaalikul Jinaan yi kere bu ñu ko boo ko séenee mu toog da nga xam ne ñaari guddi Ndakaaru yu Sëñ Tuubaa yàlla fay na ko kene ba muy taxaw ci xottu bi téeréeg rab yi mu di ko jam ay tànkam di riixee mënta jàmbat yàlla yónni Jibril la ko xoolal xol bi li gën a néew ci daw bu ko defee ma xàcc muy raf bu dee usma alak ko nee na mu fekk fa ñett ci man al istighfar as-sabr wa shukr wa rida sant yàlla gërëm yàlla muñ yàlla fayee ko lu ne léegi lii macha allah mu jógee Touba ànd ak mbooloo mi ñuy pompe mbedd Ndakaaru di fi tal cuuraay boobu Dakar mi ngi koy door am mosu ko am Dakar moom mës am loolu dëgg la de pompe mbedd yi cuuraay mbedd yi réew mi liir ñu ne ko fi ñëwoon 1895 ñu dugal ko ca pokkus ba néeg bu xat ba tey jii moo fi dellu si waat 2019 taxawee jumaa jii ngir liggéeyal ci yàlla macha allah Cheikh Mountakha taxawee loolu naal université taxaw ci liggéey ba noppi ne leen ko yëkkati de te mu laal suuf réalisation yu nekk mu def ko ba noppi boole koog lu muy def déggoo ca fi ne sëñ Mountakha dafa dégg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa shawirhum fil amri lu mu mën a def day bu woo ñam war a woo waxtaan ak ñoom am pas-pas bi bëgg sëñ beeg ak dogu barakallah yàlla na ko fi yàlla mais sëñ Ibrahima Mbacke yàlla na ko yàlla sëñ Gana ndax xam nga njabootu Cheikhul Khadim kenn ku ci ne defe naa tudd nañ njaboot gépp defe naa Cheikh Ibrahima Mbacke Mountakha neexoon na tam ma ne su góor waaye du fi xaj nag bëggoon nag loo xam ne murid yëpp ñu ngi koy laaj te bëggoon naa sëñ Gana ñëw ci muy addiya waaw parce que murid yi daf leen itteel te addiya dafa